yow géwalub daam Basiiru Lo ndaam jógal wayaat Cheikh Daaru Lasan Njaay yow géwalub daam Basiiru Lo ndaam jógal wayaat Cheikh Daaru Lasan Njaay murid yi jóg leen déglu ma wax leen lu leen bégal yeen ci Sëñ Asan Njaay su ngeen xaraw loon nu celli dégloo Sëriñ Basiiru Lo wayaat Cheikh Daaru Lasan Njaay géwal bu dee way nay way kudul moy tayaatu ay may ni Cheikh Asan Njaay ogaadi jàmbaar lu jàmbaar jëfëm rafet kaar moom Sëñ Asan Njaay moo ñàkk caaxaan tey yoon mus la jëfuk neen moom Sëñ Asan Njaay juddu ba rëy na jikko ja mat na te jëf ja rëy na moom Sëñ Asan Njaay ñereeti baabam diine gorog jomu li lay cosaanam yéem na Sëñ Asan Njaay deesu ko gàkkal deesu ko tuutal Yàlla ko waajal moom Sëñ Asan Njaay bam dee bëret jóg bam nim defee mag lum def bu jub jag moom Sëñ Asan Njaay ngiram di sukku fa daam Asan Njaay tadda bu te doon bu xetaman gan leweta baaxoon moom Sëñ Asan Njaay du kaftu caaxaan du ree du neetaan safaanoog neen daw na Asan Njaay doyoon to doylu wayoon to farlu fu mu toog di diglu buur moom Asan Njaay jullee ka sëlmal ak xëy di gontal Bamba karaamal na Asan Njaay moo selli pas-pas te yaatu gis-gis mus la xëccoo mu ne su ko tas moom Sëñ Asan Njaay moo selli pas-pas te yaatu gis-gis duunul ko ni tas moom Sëñ Asan Njaay déggoog boroomam juboo ki mbokkam ma nee ki maasam moom Sëñ Asan Njaay ëppul te yeesul naxul te sooful Yàlla ko baaxal moom Sëñ Asan Njaay sàmm la boppam amul njabootam moo Njaay diful lu buur sib fardoo ki mandoog sunna ki waajib ñooy tool Sëñ Asan Njaay toola bayaanam te mbay ma set na
fa sëñ Asan Njaay li tax boroomam méngoo na léppam fab nay ngëneelam jox sëñ Asan Njaay kenn du ñeewaay yàlla ko def waay fetta su leen waay ci sëñ Asan Njaay gor bu goree ngoog lar bu maanoo ngoog murit bu déggoog sëñ ba Asan Njaay daana xëyal daam di daw ni ab jaam lu wax mu naan naam moom sëñ Asan Njaay mus na fetteerul mus na demeerul fu mu toog di diglu ndigal Asan Njaay lu Bamba wax nag mu dal di fëx jóg nekk ca bam jot dellu Asan Njaay xel ak xalaatam xëy ak ki gondam xel ak xalaatam jébal na léppam daam moom Asan Njaay di feppi diraam di def ci poosam lu masa xëy am yóbbu Asan Njaay Sëriñ Daaru Asan Njaay Sëriñ Daaru Asan Njaay tol bu masa bay ren de ko xëy way def ko addiyey bay Bamba Asan Njaay Bamba takkal ko léppam defar ko ba xëy gërëm ko fal ko Asan Njaay yaatu nay kër te du no waa kër digg na waaw góor askan Asan Njaay Bamba gërëm na yeneen gërëm na yàlla gërëm na daarul Asan Njaay Qur'an gërëm na islam gërëm na yoon wi gërëm na Sëriñ Asan Njaay ma faf ko sargal ta faf ko doggil ta faf ko ñaanal moom Sëriñ Asan Njaay jaarama yaaram bi yàggaam jow te jëf ba am ndam lu fes Asan Njaay di kandiyaalim di gën di muslim murit bu rëy ngam mooy sëñ Asan Njaay dalal te dal te yàgga farlu te yàgga wóolu buur yow Asan Njaay ñaan naa borom bi leeral barab bi tey fal sa yool bi faw Asan Njaay yàlla na teraangaak ridaaki barkeek jàmmu ju yaabek sax fa Asan Njaay bi jaayi xaadim mi tax bal islaam taalam ba duutul giim berak Asan Njaay ar barke yonen yaag ña toppoon xéewal na leen dal te dal Asan Njaay salaatu rabbi alal habibi alin wa sahbi ñoog sëñ Asan Njaay Basiru noppil ta fa way wi jébbal gaa yi di màggal Sëriñ Asan Njaay Basiru noppil ta fa way wi jébbal gaa yi di màggal Sëriñ Asan Njaay Basiru loo noppil ta fa way wi jébbal gaa yi di màggal Cheikh
Cheikh Daarul Asan Njaay barke borom Tuuba yàlla yàlla nangu lépp ñoo ngi fii ci studio Baye Abdoulahi Niang nekk ci site bi ñuy wax Asnal Khadim TV Cheikh Rabi Serigne Ibrahima Lo jànkatu xasaayid soppe Baye Abdoulahi Niang géwalu Xaadim di sëtam waaye di kenn koo xamante ni taxawaayam ak yéenam ci liggéeyal Serigne Touba yàlla ko yàlla kàttal mot lu ko ci Ahmadou Khadim jërë ngeen jëf kon ñëpp am na ci site bi ñu liggéeyal Serigne Touba jërë ngeen jëf